mu ne leen fonk leen taalibe yi ndax ñoo yoon kon man taalibe sëñ Tuubaa yi lu ma mën am sama àdduna ñoo ko gën a. ndeysaan wallahi dëgg la. bëgg nga lu neex nit ba ngay jël sëñ Tuubaa li ko yàlla di defal di ko wàññi pour lu neex nit ci ginnaaw ngay fit. foote leen seen page yi fi ngeen bëgg mu egg fa ci àdduna yàlla na fa egg ci dara cay ko tedd di nga dégg lu na ci àdduna nag ba mu des sëñ Tuubaa la liggéeyal ba mu raw mu amul. wallahi ndax teraangay sëñ Tuubaa liggéeyul pour àdduna lii ngeen di gis nii du dara sëñ Tuubaa yàlla fayagu ko yàlla yow sëñ Tuubaa du pour àdduna. sëñ Tuubaa àdduna gu ñàkk solo gii am na ci mbind moo xam ne doo ko fekk fenn ci sëñ Tuubaa nga koy fekk. am na ci ay wax. gis nga wax naa ko benn mag mooy gis nga kataballahu yi sëñ Tuubaa yooyu képp koo xam ne yàlla dimbali na ba nga jàng ko ba gis koo xam ne kii du pour àdduna pour àllaaxira. bëri na murit bu ñu yor ci bàmmeel sax boo ko laajoon dinaa la gisuma sëñ Tuubaa ndax avant mu ñu rabb avant mu ñu xasida yi rabb noonu te sëñ Tuubaa moom nga xam ne xasida bi dañuy rabb sëñ Tuubaa di nga gis murit bu dem ba àjjana pour gis sëñ Tuubaa ndax ëllëg yow ba xiyaam ñaari jotaay du fa doo gis yàlla mukk di gis sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa ne yàlla suñu borom moo ne ma Ahmadu képp ku la gis man la gis. sëñ Tuubaa ñun defuñu ko dara sëñ bi defuñu ko ñu mel sëñ Tuubaa ni mu mel ñun defuñu ko sëñ Tuubaa bu ñu àndoon ñun ñëpp man koo bàyyi ko teewul mu doon sëñ Tuubaa xoolal ñun de néeg bañ ko dugaloon ca Ndakaaru ñaata met la néeg ba fee met boo koy xayal ci la toll Masaalikul Jinaan ñaata met la boo calculé sëñ Tuubaa bindoon haddamtu bil ilaahi bi neen fira wala ilaha abadan man kafaara dinaa fekk fu saytaan am kër gu mag ma jël yuma def fa ñu fay jaamu yàlla muy diggante place de l'Obélisque ak Masaalikul sëñ Tuubaa bindoon na ko sëñ bind la nekk yaakaaru tase kër sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa loolu ñu naan ngëm gi ñu yàlla suñu borom ngëm moo jébbuli sëñ Tuubaa ne ngëm jëmmul damaa fekk ngëm ma bàyyi fa ngëm di ko sama digganteeg suñu borom ku Rasulullah doxoo ci maa fa bàyyi ngëm ba ngëm ñëw na ma ngëm moo dem Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne moom man ngëm jébbalu naa ci yow ndax yaa ma gën a gëm yàlla ngëm moo ne sëñ Tuubaa yaa ma gën a gëm yàlla. ngëm la tax mu mën a wax sëñ Tuubaa loolu ne ko yaa ma gën a gëm yàlla xam ne sëñ Tuubaa ko gëm yi ne ko amul sëñ Tuubaa nee na moom sëñ Tuubaa nee na moom sànqale yi nga doon yëg ci yaramam nga xam si ne sëñ Tuubaa mos a jël loxoom faxal ci benn sànqale wax naa la ko keroog nee naa la keroog sëñ Saaliw jóge na xel koom jëm si Touba xarondoom yëpp ci yére yi mu wàcc faxasal xarondoom bi biir Touba biir xel koom ba ñëwaat Touba ngir bañ a tisaare ak ay mbokkam sëñ Tuubaa waa këram moom la ragal gi ñu ragal yàlla suñu borom kenn mu sa mel noonu amul waa kër sëñ Tuubaa ñi kenn mënta niroog ñoom. fi nga xamee ne sëñ Tuubaa kenn la daa bëri sëñ Tuubaa fi nga mën a xamee ne kenn la sëñ bi daa bëri 75 ans nga fermé la am bi diine ji sa waajur 33 ans la dund. laay si. yoonu murit moo amul fenn jaayante gi ci am moo amul fenn. yoonu murit ngay gis kuy jaayante sëñ Tuubaa yónnee na fi ba sàq ñu dangal ko sëñ Tuubaa may ay mag ñuy fanaan àjjana dem ak a ñëw sëñ Tuubaa may ay mag ñoo xam ne si ne ñami àjjana yéen lañ doon jëfandikoo saa bu suñu jot def sëñ Masamba muy malaaka sëñ Masamba malaaka la ko sëñ Tuubaa defoon am na mag ñu ko xam malaaka lañ ko doon war sëñ Tuubaa defar waa këram ba ku leen gis defaru sëñ Tuubaa ne la jërëjëf moo gën a kawe nga liggéeyal koo mën a yaakaar ci àdduna bi sëñ Tuubaa ne la jërëjëf a ko gën a kawe sëñ ma jóg paxam yi nga xam si ne sëñ Tuubaa mayoon na ko sëñ ma jóg paxam di dem àjjana di fanaan di dem ak a ñëw mos na taxaw àjjana ci benn mbedd ñu ne ko fii borom mbedd mi bu la fi fekkee tey ngay def sëñ ma jóg paxam jóge àjjana ñëw sëñ Tuubaa fekk sëñ Tuubaa njaareem ñëw sëñ Tuubaa ne ko lan la Cheikh Ibra defal ma defal la ko ne ko man ma jóg paxa bëgguma kër gi nga ma mayoon ci àjjana kër yu bëri yi xam nga lan laa moo ma gënal këru àjjana ëllëg yow man xeyam Cheikh Ibrahima Fall jël loxo bu sell bi teg sama mbagg bi ne yàlla suñu borom sëñ ma jóg paxam yi sama xarit la nee na ko moo ma gënal këru àjjana yow kuy weccoo këru àjjana ak Cheikh Ibra doon sa xarit waaye yéen bi yoonu murid daa neex de yoonu murid daa neex
yow mos ngaa gis ku mayu këru àjjana nga ne bëggoo ko doon xarit Cheikh Ibra la gënal këru àjjana. Allahu akbar. Wallah. gars yi di xëccoo Touba. Touba ne yàlla ba mu ne ko mu ne ko sëñ Touba laa bëgg mu moom yàlla ne ko jëlal fay naa la ko sa dukki soo ñëwee fii sëñ Touba daan wax kataballahu tabaraka wa taala hanna baytillahi haram tarafatul malaikatu ila Touba fi rasulullah da nekkoon Makka ak Madina yi saxaaba yi jël nañ ko ànd ak yonente bi indil ma ko biir Touba asamaan ñaari buntu la benn ba moo nga tiim Kaaba ga benn moo ngi tiim sama jumaa ji bëri na luy nit wëri ci àdduna bi rombanteeg moom sama jumaa ji di ko wëri feneen yaa amoon jëmm di dox ci kaw suuf bu fi noobee nekk sama jumaa ji lañ koy def seen jumaa ko xaw ma ko feebar na ngir ñun feebar na ngir xeetu Seydina Mohamed dugal nañ ko fuutin ci xeetu Seydina Mohamed boole nañ ko gay na ngir xeetu Seydina Mohamed boole nañ ko nag wuñ xëram ba mu taxaw ngir xeetu Seydina Mohamed fetal nañ ko ngir ñun jam nañ ko yaraab ngir ñun posane nañ ko ngir ñun tooke nañ ko ngir ñun def nañ ko lu ne ngir ñun waaye mos a dellu ginnaaw wala mu fàtte kenn kenn Sëriñ Tuubaa mos a sol lu am poos mos a tëdd ci lal bu nooy mos a wokkatu alimaan go du juum du jaax fi du waa gën a rëy fi du Abdou Jàmbaar lu bëri na jàkk fi du àttan na ko ci bëgg a liggéeyal l'islam waaw waaw tey mbégte mi yàllaay fay di fay ba mu jaagulu Ahmadu la ma yoroon jeex na foog naa ko wax benn waa sax mu ne waa yàlla moom li mu yor moom est-ce que jeexal ko yomb na ma ne ko Ahmadu ne jeexal na ko ndeysaan dégg loolu rek ma ne ko gars yi rek sëñ Tuubaa ne malaka ni dunya wax lay samadu la sëñ Tuubaa wax de maa intahu lextaaru Muhammad àdduna àllaaxira ak yeneen yu gën a kawe seen njort yàlla jox na la ko ma ne ko àdduna àllaaxira nag boo ko joxee nit ñi ci ma ne ko lu ci desati mu ne bu dee loolu mu ne ma loolu dara defatu ci ma ne ko jeex na tànk waaw ci waaw yéem na de men bal xadim bi de yéem na trop sax wallahi dafa neex de dafa neex waaw c'est men bal xadim bi waaw bor sëñ Basiru minal baa xadim sëñ Basiru li gën a yéew ci sëñ Tuubaa maanaam mooy jaayante gi am ci yoon sëñ Tuubaa sëñ Basiru 1895 la gane si jamono sëñ Tuubaa daa dem bàyyi fi turu sëñ Basiru bu dee jigéen nañ ko tudde Soxna Xadija bu dee góor nañ ko tudde sëñ Basiru du nay nit mas sëñ Tuubaa moo yorul nit Xaadimu Rasuul maay bu sëñ Tuubaa moo yorul ay nit sëñ Tuubaa yorul ay nit ndax ñii bu ne jàng lenn rek ngay gis mooy la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Tuubaa yorul këram ay nit waa kër sëñ Tuubaa ñii nag sëñ Tuubaa ñëw rek yàlla fay ko doomu aadama yi sëñ Tuubaa ñëw rek yàlla def ko kim doon sëñ Tuubaa daal liggéeyal islam bi ko kenn mu sëkkee yàlla fay ko lii mbindum sëñ Tuubaa mii rek kese ci nga xam ne si ne xasida yi mu bind avant exil ak après exil sëñ Tuubaa bind partie xasida yi avant exil mooy xasida yi mu bind ak ci biir exil bi ak après exil xalimaam ak sëñ Tuubaa daa gën a xalima ak sëñ Tuubaa nee na xalimaam gi moom moo tolloog maqaam ak gars yi xalima ak sëñ Tuubaa daam ji nag kenn mënu la fu daa ji nekk daa sëñ Tuubaa ji yëmut ak daa kii ku xamoon li nekk ci xasit Xaadimu Rasuul mooy fasaale ñu de ci mooy bu baax a baax
ay ku xamul lu nekk ci xasida am murid war naa rus lu toog lu mat semaine te jàngul xasida am murid war na koo gàcce sëñ Tuubaa daa sonn ci xasida xasida yi sëñ Tuubaa da cee sonn sëñ Tuubaa tawte na tay ngir xasida yi sëñ Tuubaa dañ ne lu ne ngir xasida bi te xasida yi sëñ Tuubaa mus sa tawte am na ci xasida yoo xam ne ay yonente yi waroon a ñëw lañ te yàlla ne maa kaana ahadin aba ahadin min rijaalikum maa kaana muhammadin aba ahadin min rijaalikum boobu ngay dégg moo tee xasida yi am ci yoo xam ne ay jëmm yonente lañ yor am na mag mu mos a gént ba yàlla nga ko safaraay sa kër ne ko yow kenn mu laa rambu amul ku lay rambu ñu ñëw wax ko kilifa gu mag a mag kilifa gi ne leen kiire leen doo nga ko mën a rambu muy xasida ak sëñ Tuubaa gu naan nangam doo nga ko mën a rambu sëriñ bi kay xasida mi danga kooku ne xasida ak sëñ Tuubaa gu naan nangam bu ci jàngee genn araf yàlla suñu borom bu fekkee da ko war a dugg safara dina ko jël yóbbu ko àjjal ndax xasida benn arafu xasida araf benn xam nga alxuraan dafa màgg kenn werantewul loolu ñun kenn duñu alxuraan ñun bu ñu ak Serigne Touba yi kenn duñu wax alxuraan xamul ndax kenn duñu wax alxuraan Serigne Touba di nga wax alxuraan kenn def ko Fatou maa nga ko wax cey waxal turu xasida bi Fatou Serigne Touba di def alxuraan Fatou Gappal nga wax turu xasida bi de Serigne Touba daa jël alxuraan isib yi 60 isib yi la Serigne Touba jël tànk 60 isib yi ba mu jeex mu jël sóorat yi 140 sóorat yi ba mu jeex mu jël ay yi 6660 ay yi Serigne Touba jël ko tagg ko ba mu jeex Serigne Touba ni mu def alxuraan moo tax alxuraan doos bi maanaam da ngay dégg sax ci biir gars yi xamuñu doosu xasaay maanaam doosu xasaay la gars yi xamul muxaadimaatul ñaari muxaadimaat yi daal muxaadimaatul xidma ak muxaadimaatul amda ci diggante ñaar yooyu daal xam naa ne xasida yu yéeme yi noonu setum ñooy tuubaat cey sa waay yow daal setum ñooy teewlu setum te daa mel ne mooy kaam de nee na xaw ma tan nee nañ jaay seen kërën bëri na teewlu mu ne setum ñooy jaar bu baax a baax jaay sa kara ngi bëri na trop na nga teewlu non sa batterie moo jeex wala muy wër sama chargeur rek setum de daa mel ne borom baax la Seydou Nourou allahumma Seydou Nourou ñoo ngi leen di jaar de ñëpp ñoo ngi leen di jaar en tout cas leerul de muxaadimaatul xidma naa yu tokki ci waa ne muxaadimaatul xidma buñ ci deewoon benn bëj tukkeem bi jëruloon mu ci doon dox juróom-ñaari jéego murid yi Serigne Touba lañ saa su ne loolu laa di wax murid yi ay murid Serigne Touba lañ. yaay fekk karan na trop na teewlu ba sëy maa ngi xaar jigéen ga ku baax wëstaan maanaam yoonu Sëñ Touba yi barke bi ci nekk maanaam benn nitu Sëñ Touba rek laa la wax maanaam li nga wax lu am solo la di leen ñëw foofu maanaam live yi nangam gis nga maanaam affaire du ay vie ak ñi lay gis déedéet lu mbirum Sëñ Touba demee wut noonu. wallaahi man mii wax ak yow nii dañ may woo ci ay programme yu mag damay bañ jëw ma ndax du ma waxtaan kat. wallaahi te live bii nii am na ñeneen ñoo xam ne ko bëggoon dama leen koy bañal damay bañ dama naan leen déedéet. ndeysaan xam am na ñoo xam ne bu ñu ko bëggoon damay bañ du ma nangu waxtaan ak ñoom ci yaatal peut-être sax mën naa am ay murid lañ mais li tax jëwriñ bii mën a am ci man lii maa ngi moom du lii boolewuñu. dëgg la xam te àdduna ñun Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar man wërsëg boo ma soxla woon ma xam sa kër boo demee si naaj dama laa soxla damay ñëw ci yow ngir jëmmi Serigne Touba. waaye gis nga
bu leen gis dara ci àdduna ba ngeen teg ko dara du dara sëñ Tuubaa nee na lépp lu ngeen fi gis bu leen ko teg dara du dara ndax àdduna daa baax yëngu-yëngu gis nga lu dul dëgg amul njëriñ ñun ñi jaar nañ ci ndaw ak ñeneen ba ay loolu ñuy wax naan gis nga ku dul sëñ Tuubaa boo luñ ci ay mbërëm génn ci ay lënd wallaahi mu mën a doon jaar nga ci ndaw sëñ Tuubaa rek a jaaru ci ndaw soxna Jaara nee na bi mu tolloo ci bi mu waaj a toll ci fer la gëj a tëdd sama wet moom sëñ Tuubaa Cheikh Omar Foutiyou Tall moom weeru koor la gane si jamono waajuram mu jigéen nee na moom musta nàmp heure bi nga xam ne si ne nit ñi dañuy woo guddi ba guddi lay nàmp gars yi yàlla yi noonu lañ mel moo tax seeni mbir dañ ciy wax la nga xam la nga xamul nga bàyyi ko kenn mënut a dajal lépp wala nga jeexal lépp ñun murid yi sëñ Tuubaa buñ jéem a roy ci leneen wala ñuy jéemale am nañ lu ñu doy sëkk gis nga xasida sëñ Tuubaa yi buñ ci jàppee ak njabootu sëñ Tuubaa gi ak lépp luy taaral yoon wi ñu nekk ci barki alquraani karim yi buur du leen dàq lu mi lekk buur du leen dàq lu mi naan te lu ngeen yéetu jot ko te àjjana kenn du leen ba ëppale dara sëñ Tuubaa fàggul na leen àdduna ak àllaaxira waaye am murid nag daa mun ciy jote murid am na loo xam ne daa am noo ciy jote ña ngi ciy jote lenn mooy bul def ci ay ngis sax ay fële ñëpp nga fële maa ngi fële am murid du doxe noonu déedéet loolu du ci koy murid am murid dafa am chaque jour xëyee xool lu yokk pas-pasam ci yoonu sëñ Tuubaa mu nekk ci beneen bi ci des mooy am murid bu ne boo làqu sa néeg di nga xam lan nga jëfal sëñ Tuubaa waaw ñu ne nga continuer waxtaan ci xasida yi xasida yi moom ma lay faral di wax rek tey sëñ Tuubaa amuloon jot bindu ko ci jot sëñ Tuubaa xasida yi ci biir nattu la ko doon ci biiri nattu sëñ Tuubaa xasida yi nga xam si ne sëñ Tuubaa bind na ko nga xamee ni si ne daay sëñ Tuubaa ji wax naa la ko léegi nii sëñ Tuubaa dana yàlla suñu borom defal ma sama daaj tolloo màkkaam daay yàlla daay ponkal yi xam sëñ Tuubaa buy wax dangay dégg daal chaque fois ci biir sëñ Tuubaa di waxam danaan yàlla mi def moo def nangam leen mu solof moo def boppam nangam yàlla mi def moo def nangam loolu sëñ bi di wax ci biir xasida yi nga xamee ne si sëñ Tuubaa am na xasida yoo xam ne bu mu koy bind dangay cës aliment arasa kurti di jaay gaa yàlla yi di teewul nit yàlla yëpp ne teg jaar naa la de max maagal de jaar lu wér a wér max maa ngi lay jaar de gaa yàlla yi taxaw di teew sëñ Tuubaa xalimaam du jum du tàkk te bu tegee balaa tegg mbind maa jeex heure bi tagg Seydina Muhammad mbind mu bees tur yu bees xalima bu bees yëre yu bees yàlla defal ko ci xasida bi loo xam ne musu koo defal kenn duuna maa ngi son bi dafa baaxul wala son bi li muy son bi mooy lu de son bi moo lu de dafa mel gars yi ñu ngi jàmbat son bi de daa mel ne moo ngi daw bay ci kan la ci man la wala ci moom son bi kon neel ba xam la ñu waxaat ñëwaat na waaw ok go ahead ñëw leer waaw ñu ne baax na bisimilah Seydou ñoo ngi lay ziare yow de man gis naa ne ku am Pastef ba ndax maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. non moom mooy mën a jéem yow. ah moomay contrôlé quoi. jaay moom jaay surtout moom moomay contrôlé. ku am Pastef la. waaw man gis naa loolu. di ngeen jokkoo. xam nga waxoon moom. waaw ku baax Xaadim la tudd Serigne Xaadim Ndiaye la tudd. kooku sama mbokk la. kooku moom waa Touba la wala. non moom ci waa kër Serigne Daara Assane Ndiaye la bokk moom war ko laal. waaw kon moom war naa xam sëñ Xaadim Ndiaye mu sëñ Fatou Sylla. mu lay dégg de ñëpp la xam. sëñ Xaadim Ndiaye mu sëñ Fatou sëñ Xaadim Maraxib sama xarit la mu man daanaka fi ma nekk nii ak fii sori ak sëñ Daaru Assane Ndiaye moom xam naa ne moom sëñ Xaadim billaahi kenn seen moom. wallaahi. sëñ Tuubaa daa bëgg ci moom ba jël
xanaa bu baax sëñ Xaadim sama xarit la sama waay la. waaw nee na loolu rek ñoo nekk fii muy. nee na xam na ko bu baax. non dégg naa xam na ma bu baax a baax boo ko laajee. ak sa ñaari jël. dina jël prix quoi ngeen waxtaan dégg nga incha allah. amul benn problème incha allah kontaan naa ci de nga ñaanal ma. Serigne Darou Assane Ndiaye yéeme. Serigne Darou Assane Ndiaye yéemeem foo ko natt weesu nag xamul lay xamal ne yéeme Serigne Darou Assane Ndiaye yéeme. Serigne Darou Assane Ndiaye suuf si nii suuf si nga xam si ne yàlla sàkk suuf si Serigne Darou Assane Ndiaye bu dee tibb loxoom ji suuf si nii nga xamee ne si ne xoolal ku doon waaj a génn àdduna ñoom ku doon waaj a génn àdduna buñ tibbee suuf si nii dañ ko ciy xam nga xam ne kenn mu sëriñ a tàggee kenn sëñ Tuubaa da nekkoon Serigne Darou Assane Ndiaye soo demee ba fi waaj a jóge da nga dégg ñaari picc ay picc yu waxtaan Serigne Darou Assane Ndiaye mën naa toog ci genn garab am ñaari picc yu waxtaan mu leen di dégg benn picc mi ne benn picc mi gën garab la ñuy fanaan mu ne ko garabu kilifa gu baax gële ku yiw gële garab gam toog foofu la ñuy fanaan tamit son bi daal di mot mu ne ko kilifa gu baax gële non son bi kay baax kilifa gu baax gële mu ne ko kilifa gu baax gële garab gam nekk fa la ñuy fanaan Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Darou Assane Ndiaye boo nekkee sëriñam ne la waratu la ndax boo yéexee tuuti mu jiitu la suñu borom Sëñ Darou Assane Ndiaye de Sëñ Tuubaa ko xooxuma ko Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Darou Assane Ndiaye de la koy nit rawee ci suñu borom coobare suñu borom lay doon waaye du jàmbaar Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Darou Assane Ndiaye diwaane yàlla yëpp fu ma dem fekk fa turam Sëñ Tuubaa kontaan na ci Sëñ Darou Assane Ndiaye Sëñ Darou Assane Ndiaye heure bu daan naa fi la bu heure boobu jotaatee lay bàyyi daa mënul a julli ba nga xam si ne soxnaam sax mos na ko ñëw mu ne ko ni nga mel ci julli bu la Serigne Touba tere woon julli nooy def mu ne ko fu ma la bàyyi julli waaye penku laa dul xool. allah akbar. cey allah. kenn Serigne Darou de. Darou dafa yéeme. cey. ñoom bu Sëñ Touba ñëwuloon du ñamul Serigne ñoom cooway bëri rek waaye ñoom ñu toppoon Sëñ Touba bu sëñ bi ñëwuloon kan moo doon seen Serigne fu ñu koy jëlee. ñii da nga mën a baax ba attan leen Sëñ Tuubaa attan leen a tax mu mën leen a jël. Cheikh Ibrahima Fall ñëw seedeel ko. inna kalkama Cheikh Ibrahima nga xam ne si ne Cheikh Ibrahima lu ma Cheikh Ibrahima Fall nga xamee ne si ne lu jafe Cheikh Ibrahima Fall ñëw ne Sëñ Darou Assane Ndiaye de génn jaamu yàlla mooy wecci nitu yàlla yoo xam ne dañ ko yàllaa ne kii sama nit la 1 mois mu jaamu ko yàlla suñu borom génn Sëñ Darou Assane Ndiaye ko gën a kawe. ngeen jaamu yàlla Sëñ Darou Assane Ndiaye moo ko gën a kawe Sëñ Darou Assane Ndiaye kon jaamu yàlla mu nekkoon kawe na Sëñ Tuubaa ku xool ba picc ci yow ba loolu yomb dafa jafe moom Sëñ Darou Assane Ndiaye am na loolu lépp ci Serigne Touba nga xam ne si ne Sëñ Tuubaa dem na ba seedeel ko ne ko Sëñ Darou Assane Ndiaye de képp ku bokk ci yow bu faatoo Serigne bu faatoo àjjana la képp ku sab taalibe yow Sëñ Darou kon xam naa ne tegoon na de.